yéen a ngi teewlu Touba-Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen lépp lu ngeen itteewu ci information générale li ko tàmbalee ci religion rawat na yoonu murit dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër dara dootu leen umpati Touba-Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw ci xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba-Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle ci wàllu info bu gaaw te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullah may daan ñu ngi leen di nuyu bëggoon a indi suñu jàngat jëmee ci njara yi nga xam ne parti Pastef defar nañ ko di ko jaay pour mën ci collecté ay fonds yoo xam ne danañ ci mën a financer seeni activité politique ndax suñu diggante ak élection présidentielle yi weer yu néew moo ci des kon ku am ay ambition présidentielle c'est normal nga war a mën a waajal sa bopp financièrement njara yooyu nag daa mel ne critique yaa ngi ci tàmbalee bari am ñoo xam ne dañ naan jëru ko jaay am sax ñu ci tudd affaire yi diine naan yooyu njara takk ko dëgganul am na sax ñu koy wax ñoo xam ne moom ñàkk a xam rek la ñooñu nag dañ leen di tontu ne njara yooyu moom xanaa góor ñi ñoo ko mënta takk waaye bu dee jigéen ñi moom sañ nañ ko takk bu baax a baax am nag ñoo xam ne dañ ciy tudd diine sax te fekk ñàkk ñoo xam waaye ñoom dañuy politique di làqatoo diine ndax am na ñoo xam ne dañuy politique te amuñu courage taxaw dëggal seen bopp ne ñoom dañuy politique waaye dañuy làqatoo diine léegi wala ñuy làqatoo ay tariqa wala ñuy làqatoo ak ay xeet nga xam ne ay manipulateur lañu manipulation yi ñuy def pour mu jàll toujours dañ koy jaarale ci loo xam ne jàpp nañ ne dana mën a tax nit ñi mën leen a nangul li ñuy wax fekk sax la ñuy tudd dañ koy mbubboo rek waaye seen intention mooy leneen luñ bëgg a jàllale waaye fii képp lañ ko mën a jaarale pour nit ñi mën koo nangu ñooñu dañ leen di wax ne barasa yooyu sax am na ñu ko jënd ñoo xam ne seeni jigéen lañ ko jëndal am na ñu ko jënd it ñoo xam ne ñoom soxlawuñ koo takk amuñu ko mën a takk objectif bi ñu am ci jënd gi mooy seen weccat ni dugg ci benn projet boo xam ne am nañ yaakaar ne bu sottee dana amal njariñ réew mi dam nekk projet boo xam ne noonu lañ yàgg mébéte Sénégal te ñu doxe ci njiit yi fi jaar yépp kenn ñoom mujj ko sottal ba ci njiit yi fi nekk di Macky Sall kon si projet juddoo buñ jàpp ne loola mën na caa sottee kon loolaa waral ñu koy dugal seen dërëm ak seen ñaar dërëm lu ceegi nañ jara yi lañ soxla ba tax ñu koy jënd waaye fa xaalis ba jëm moo leen tax a joxe nga xam ne kon waa Pastef buñ demoon te sën ba duy fa mbalit di ko jaay ku joxe 1000 francs ñu jox la nangam ci mbalit am na ñoo xam ne pare nañoo jënd mbalit moom kon jënduñ ko pour soxla ko waaye fa weccaloo jëm moo tax ñu jënd beneen bi ci topp ñi nga xam ne dañuy critiquer dañu war a bàyyi xel ne Ousmane Sonko moom nekkul milliardaire amul ay société yu koy indil xaalis doon duur ay milliards ci ay waajuram amul ay multinationales yoo xam ne ñoo nekk ci gannaawam di ko financer amul am réew wala ay réew yu nekk ci gannaawam di ko jox ay financement ngir yaakaar ak palu ci moom ëllëg amul ay mouvement yu nekk ci gannaawam di ko jox alal nga xam ne ñoom ñoo koy politique loo muy def politique par procuration nga xam ne yow xalaati jàmm ngay exécuté ci bëgg-bëgg jàmm ngay dox amula liberté ci li ngay def tey doonut koo xam ne dafa sàcc ay milliards mu nekkee fonction publique mën ci amal ay activité politique am comme nañ ko gisee ci yenn politiciens yi am na politiciens yoo xam ne bañ duggee ci fonction publique at lu néew la bi ñu génnaale nañ ay milliards te bañ duggee bi ñu génnee boo ko xooloon xayma liñ fi war a mën a am ci xaalis bu normal nga xam ne lii moo leen leew seen ñàkk la amaana du mat sax 100 millions wala su ko matee ca la yàpp te tey génnaale nañ ay milliards diggante at yu néew a néew te ñëpp xam ne milliards yooyu lu seenu ñàkk dund wuñ ko liggéeyuñ ko alali Sénégal la ñooñu nag bu leen neexee duñ laaj askan yi benn dërëm seen activité politique yëpp mën nañ ko financer seen bopp ndax yor nañ lu doy sëkk lu ko mate Ousmane Sonko nag yàlla dogal na possibilité yooyu yëpp amu ko bu sàccaroon état bu Sénégal benn dërëm wala benn mètre carré ci suuf ku ne xam na ne état bi moom am nañ renseignement yu doy rawatina ca lañ moomal seen bopp mu seen liggéey bu fa jëloon benn dërëm mu nekk preuve yi palpable yu ñu mën a teg ci taabal fi ndëgg ne Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi comme nag moom day politique te am na procès boo xam ne nii finance mënu caa ñàkk pour mu taxaw léegi ñi ko topp te gën procès ñoom bu ñu ko financé wul kan moo koy financé am réew day boo ko bëggee
ne dalaa ñor pour jëme ko kanam te projet bañ cee porté pour la ko avancer bu la ko laajee 1000 francs ba 1500 attanoo ko jox yow sa patriotisme des na. deuxième chose bi mooy dañoo war a bàyyi xel ne Ousmane Sonko lu mën a xew politicien la ñim àndal dañuy politique dañoo am ay wujju ci géew bi seen wujj yooyu am na ñu leen ci yéene jàmm di politique seen politique ñu seq jàmm waaye da cee bari ñoo xam ne seen alkane képp la ñuy wër te mooy ñu fare ci état bi. gannaaw nag génn nañ benn lam bracelet électronique boo xam ne jàpp nañ ay cadre ci Pastef takkal leen ko jàpp ay cadre ci Pastef tëj leen ci kaso bi te ñu ci gën a ciblé mooy ñi nga xam ne ay cadre lañ mën a taxawal parti bi wala ñi nga xam ne ñoo doon taxaw wàllu sécurité wala wàllu finance jëme ci Ousmane Sonko ñooñu ñëpp jàpp nañ leen di leen jiiñ ay mbir yoo xam ne amul dara lu koy justifié dañoo pare rek pour faagaagal parti Pastef tas ko financièrement. kon ñoom waa Pastef en tant que ay politiciens buñ jugee di dajale ay fonds il faut ñu indiwaale ci biir dajale gi réponse politique buy tontu seen i bañ moo tax ñu liggéey ay njara yoo xam ne li ko tax a jóg mooy mu nekk njara buy symboliser jàmm di symboliser liberté mën a jàkkaarloog benn bracelet électronique buñ def nga xam ne loolu noteel la jàpp nañ ay nit ci loo xam ne amul yenn preuve yi tax ñu war leen a mën a jàpp ànd ak Ousmane Sonko daal mooy délit bi ñu def di jàppale Ousmane Sonko ci finance mooy délit bi ñu def loola waral ñu jàpp leen takkal leen bracelet électronique yooyu moo tax ñoom kon bu ñu dajale seen alal ñu teg ko ci benn système boo xam ne danañ mën a dajale alal bi ñu soxla waaye danañ ko mën a dugalaale réponse politique boo xam ne day nekk benn njara bu jàkkaarloo bracelet électronique bëre ndax bracelet électronique bi moom day symboliser noteel kiñ ko takkal sañu ko bañ par la force la dañ ko takkal pour mën koo contrôler xam ci lu nekk ak fu mu nekk njarat bi nag ki koy jënd kenn forcé wu ko ci moom mooy xool ba mu neex ko mu jënd ko mu nekk luy symboliser jàmm ak liberté kon yaakaar naa ne loolu bu ñu ko yóbboo ci angle boobu waruñ leen ko mën a bañal sur le plan politique ndax ay politiciens lañ tey waruñ leen ko mën a bañal en tant que ñu am procès bu ñuy porté te finance mënu caa ñàkk kon ku ci d'accord mënees na la nangul sa xalaat il faut xalaat yi di wuute waaye ñu xam ne ñu ko jënd moom kenn forcé wu leen ci comme jaral rek la ñoom ñoo xool ba mu neex la ñu koy jënd ñoom ñoo paree financé benn procès bu jàpp ne am na njariñ ci seen avenir bu loolu lépp jàllee sax ñun sénégalais yi dañoo tàmm dévier dañu yóbbu ci ay mbir yoo xam ne amuñu benn importance ngir fàttalew ñu loo xam ne moom ñu gën a amal importance nekk njariñu réew mi ndax fii ñu toll ba Sénégal amee indépendance 1960 ba fii ñu toll amul yenn élection présidentielle yi fi mas a jaar ñu dem ba weer yu néew des ci te askanu Sénégal kenn ci ñoom tëniwu la ci kan mooy bokk ci élection yi ak ku ci du bokk loolu c'est la première fois mu am ci histoire du Sénégal réew yi nga xam ne démocratie am na fa liberté am fa sàmm àq ak yelleef doomu aadama am fa état de droit am fa bu mat sëkk nga xam ne doon lu ñuy mbubboo lu existe la boo fa nekkee étranger sax da nga koy xam dañu jëlale nga dëkk ci réew ma yooyu réew fu ñu amee élection ba mu jàll ca sens dañuy xam ñu war a demaat élection yële di ñëw bu ci 4 ans desoon ba 5 ans fekk na askan wi xam nañ ñu war a dem ba noppi nga xam ne ñoom état bu nekk di discuter ci ku war a bokk ku wut a bokk passé nañ ko fi ñu nekk léegi mooy suñ jafe-jafe yi ñu am candidat yi fi nekk kan la ci programme am ay idéem parcours am baax ngir mën a sottal suñu objectif rawatina suñu priorité ñoom loolu mooy seen waxtaan nga xam ne tànn nañ ñi ñuy tànn ba noppi élection rek la ñuy xaar bu ñëw ñu confirmer ca urne ya kon buñ tollee fii Sénégal toll tey juróom benn fukki at ak lu teg gannaaw indépendance ñu dem ba élection présidentielle weer yu néew des ci sénégalais yi kenn ñoom ku la mën a tane ba mën laa wax ne kii mooy bokk wala kii du bokk amut loolu c'est la première fois mu am ci histoire du Sénégal loolu moom jar a waxtaane te ki ko fi indi kenn la muy Macky Sall ci doxalinu politique am bu ñàkk a jaar yoon moom daa mel ne nam faloo woon 2012 noonu la bëggee sénégalais yi falewaat ci njiit moom dañ ko faloon par accident maanaam dafa falu ci mbetteel surprise loo xam ne nit ñi waajaluñ ko woon Abdoulaye Wade dem na présenté candidature am conseil constitutionnel dinaa ko koy valider opposition bi toog Ndakaaru di def seeni manifestation pacifique di amal seeni ndaje di wax askan wi naan leen li ngeen war a ànd xeex ko ak ñun mooy bokkuk Abdoulaye Wade te ñoom opposition bi yooyu jamono lañ doon def njuumte la ndax mooy xaar ba jaan jàll nga topp ci wat soo di dóor
ñoom ba ñu wax loolu itam leeroon na leen nañ ñi ne Abdoulaye Wade day dem élection waaye teewul ñu ànd ak askan wi nekk Ndakaaru tëdd fa di amal ay manifestation Macky Sall daal di rocc ko loolee dugg réew mi dëkk mag dëkk bu ndaw village fu ne mu dugg fa yàlla dogal na nag askan wi boobu moom dong lañ gisoon gisuñu ay wu jëm ci politique dikk wax lu mel ne li muy wax moom moo dikkoon wax ak ñoom moo tudd seeni jafe-jafe moom moo wane programme am li naan yaa fi sës mooy taxafalu te boobu fekk na askan wi mer nañ Abdoulaye Wade mook ñu mu àndal mer moo xam ne bu fi kenn sësoon ku dul Macky Sall sax danañ ko fal kon kon faluñu woon Macky Sall pour ne dañ koo choisir tànnal ko suñu bopp dañ koo fal pour ne moom moo fi sës opposition bépp ñu nga tëdd Dakar Abdoulaye Wade dafi bëgg sës te buñ sañoon du faluwaat ndax daa war kàddoom nee na leen woon dama présenté wu waat wañu ko waat dikk ne leen maa waxoon waxee te ñoom kenn du leen nax ñaari yoon moo tax ñu sësale fa Macky Sall daat koy fal par surprise nit ñi bàyyiwuñ ko woon a xel du xam programme am wala xam doxalinam wala amoon ci yaakaar ci moom moo tax opposition bi bañ gisee ne Abdoulaye Wade lañ bañoon mu bokk moom lañ fi bëggoon a jëlee dem nañ élection par la force ci dooleem yàlla dogal na Macky Sall génn ñu gis na ñoom itam jàppale ko doon donc moo fi bëgg a sës Abdoulaye Wade lañ fi bëggoon a jëlee léegi am na ku bokkoon ci ñoom ku dikk jàkkaarloo ñoom ñu daal di ànd dajale ñoom lañ am boole koog moom Macky Sall lam am jàppale askan wi dikk dolli ko ci Abdoulaye Wade daan moom mu jël réew kon moom situation boobu waru cee yóbbuwaat Sénégal mooy tegaat système boo xam ne nit ñi dañuy dem ba ay weer yu néew des ci te kenn tënewu la ci kan mooy bokk ak ku dul bokk fi ne kenn mënta wax fi ne kan mooy jiite Sénégal ëllëg lépp surprise la ndax ñi war a bokk léeragu rax ci dolli mbind mi nga xam ne nit ñaa ngi koy bind ci liste électorale bi loo xam ne waroon naa mën a diire ay weer nga bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo bëgg a déplacé bu dem ci ay barab te amaana ñu ngi ci ay occupation yoo xam ne mënuñoo dem ca sens nga jekki-jekki loo xam ne ay weer la waroon dem nga dem def ko ci benn weer barab yi ñuy bindoo bëriwul barab ñuy bindu bari lool duñ tàmbali heure duñ wàcc heure bu nit ñi ñëwee di bindu fa ñuy binde bu fa 1000 personnes dajee wala 2000 personnes 100 personnes lañ ci jël wala 200 personnes nga des xaar bu suba rax ci dolli communication bi war a am dëgg-dëgg ba nit ñi yeewu ci nan lañ koy doxalee boo dëkkee barab sàngam looy indi boo jógee barab sàngam looy indi bu fekkee amal nga carte d'identité waaye mënoo wote nan ngay def ak looy indaale ba boo dikkee doo delluwaat yooyu ay communication la waroon a am yu leer nañ yoo xam ne état la waroon ñuy xëcc délai bi yaatal ko ba nit ñi mën a bindu ci seen sago waaye it mu ànd ak communication bu jot boo xam ne kuy jóg da nga xam lan mooy say devoir waaye rang ba agsi ci rang boo xam ne jege nañ junni nit nga dikk ñu ne la manqué nga këyit sàngam loolu boo ko defee nit da nga koy tàyyelloo rawatina bu dee sax moom dëkk la jóge ak dëkk baa mu jóge fu sori ñëw rang ba song nit ñi amewuñ jot noonu waaye fi ne loolu lépp xeetu sàcc la rek loolu lépp fi mu ne ragal na ñiy bindu ay mer ngemb lañ niñ ñëwee nii génnandoo nekk mbooloo ci barabu bindukaay yi te loolu mosut am ci histoire Sénégal kuy jàngat xam nga loolu maanaam nit ñi niñ génne nii niñ yittewoo mbind mi ci biir réew mi ak bitim réew nga xam ne fañ koy defee fépp ay junni ñoo fay daje loolu dawut amee noonu kon loolu dafay firndeelal état bi ci ne nit ñi daa mel ne am na luñ ko naral te mooy lañ defoon Abdoulaye Wade 2012 nit ñi nag moom mën nga leen a poñe ci lu baree bari waaye bu ci tànn desee moom moomoo leen te fa ñu tànne doo fa nekk moo tax Macky Sall dafa war a dellu si waat xelam te xam ne état de droit lañ ko joxoon na delloo askanu Sénégal état de droit te bañ leen a delloo état de doole bi muy installé fii démocratie lañ ko joxe woon réew mi na leen ko delloowaat ci démocratie bañ fay doxal doole karaasi yooyu ci lañ war a waxtaan yu jëmee réew mi kanam waaye ay njara yu ñuy jaay ak ñu koy jaay ak lu tax ñu koy jaay ak affaire diine nii yëpp yëpp daanaka amul solo ndax njara yi moom kenn forcé wu ci kenn ña koy jaay forcé wu ci kenn ña koy jënd kenn forcé wu leen lu waaye man lañ cay demee seen coobare lañ cay demee asalaamaaleykum.